Logo era nem que o vinha. Lala, di man mota bama gise li realtik, di man tan stan ja mi, mon jaka tu deus eh, di dul. Mani bama ko gise lala wak di, mani bai bon zain jap ko. Woko yakal ko ru rek ne ko ma nga wax ko ngene ko bing may kat bobu gor gor jigen xewagul muy dul tans dafa meuna dul tangal ko tawa may sante ci loone mangal man da tans man daf ma jaxal tans ni meune dul ta nek gëna nek ñepp goor jigen Michael jaar ko jaar lool nek dang ko nan yow bang may joutal bobu joutal xewagul ndax tans mo la ñëk joutal ci bersi ba li nga ko wara wax mu yam bim kay Oke, okay, xamna la.